waaleykum salaam wa rahmatullah jarbaat macha allah alhamdulilah d'accord baax na dinaa ko def comme ni nga ko waxee déedéet boo gisee dama la laaj c'est-à-dire comme nii ngay jël nga ne comme genre traitement 3 mois traitement 2 mois traitement 5 mois loolu laa xalaatoon nekk ne demee ok yow kon da ngay bàyyi ma lii ba kii parce que man yaa ngi tan bu baax maa ngi ci tan bu baax maa ngi ci sama bopp bu baax waaw ni ma doon amee énergie di am ay kii temps yëpp macha allah daal waaw macha allah maa ngi ci tan bu baax a baax waaw ok kon yow kon bu jotee daal yow yaa naan ma nii na loolu laa bëggoon xam comprendre bu jotee yaa naan ma nii na. forote bi am na mu baaxee sa forote bi am na mu baaxee sa forote bi baax na macha allah su ma dara métier rek ba ma dem forote ko day sedd bi billaay su ma dara métier ba ma dem laal ko nii day sedd guy comme galas yal na sa loxo sedd waay yal na sa lépp yàlla lijjantel la ko ci barki yaa Rasulullah nga toog ba ñu lay yóbbu États-Unis ngay dem di ñëw dégg nga ci avion yi nga mel ni koy dem petit Dakar bii rek dem ñëwaat dégg nga incha allah yàlla baax na dina baax incha allah nekk ci jàmm amal jàmm amal salaam yow jàmm rek ngay am xol bi rafet xol bu jamaa nga yor xol bu set wicc nga yor te yàlla dina barkeel sa lépp incha allah. John macha allah ñu ngi lay ziar ba lépp jàmm témoignage bi de moom leer na am na solo ah man de xam naa ci dara waaye que man de xam naa ci dara kaar digi moom macha allah te ñu ma ko jox fii macha allah lañ la kenn ki ma ko njëkk jox ba mu xëyee bu mu koy diwoo ba xëy la may wuub sa kaarte bi baax na keneen ki dañ ko cee may tuuti dañ ko cee may tax ma mu ñëw mu ne ma indiloo ma ne ko dafa des dafa jeex ndax laaju leen woon ñu may ko ci mu ni ma ba mu xëyee mooy ma sa carte bu baax mu sama ndiggal day métti chaque jour waaye ma ko ci diwee macha allah ma di ko gisagu leen ci dara sax yàlla baax na. salaamaaleykum wa rahmatullah Daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu leen ziara bu baax ñëw def suñu wàll rek ci mbir yi ci liggéey bi indi fi juróom-benn mbir bii pour faj feebar la waaye raxas yaram bii ku wut ay kayit mu tëla def ko bala ngaa dem bii tamit day faj feebar waaye kaaraange la taxsin la ximaaya la mooy ñetteel bi ñeenteel bi mooy wattu kër ba pël yi duñ fa mën a dugg waaw mooy ñeenteel bi juróomeel bi mooy da ngay bind suratul Lahab bi 21 fois li muy dox mooy day saafara tawat ba tey day raxas yaram juróom benneel bi mooy xam ngeen ko ku leen liggéey dee Alaaji Fàllu suratul Rahmaan ngay bind diggante aaya bu ne nga bind wallaahu ya'simuka mina naas 11 fois wut juróom-ñaari nen baxalee ko saafara bi lekk juróom-ñaari nen yi da ngay wut lu diis loo toog lekk juróom-ñaari nen yi ni nga koy lekkee ma da ngay lekk ñett yaa ngi dégg da ngay lekk ñett sangu daal di lekk ñeenti jeex na ku la liggéey dee ñu ñëw ci yaatal gi mooy da ngay bind faatihatul kitaab képp koo xamante ni am na jafe-jafe wér gu yaram tey defe naa dina fi bari da ngay bind faatihatul kitaab ba iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu nga baamu ko juróom-ñaari yoon teg ci falaxe 70 naasi 70 tëjee ko kursi yi boo paree nga wut sungufu ngoloñ kuddu bi ngay lekkee kuddu añukaay lii da nga koy def ci 10 litres jël kuddu googu def ci bàyyi ko ba mu dal nga ci naan di ci sangu incha allahu taala bi juróom-ñaari fan nga koy sangoo lépp lu nekk ci jafe-jafe ci sa yaram ku mu teg li ci aju lépp ci yem nag rawatina kii yaakaaram di tas ci mbiru soxna ak mbirum liggéey ci yaakaaram di tas ci mbiru soxna ak mbirum liggéey ne def lii ñaareel bi mooy da ngay bind xawlul xaq wa lahul mulk 1111 nga koy bind boole ko suufu xorondom ak xobi siddéem nga koy booleel def ko xamb di ko sangoo semaine bi nga xamante ci ngay préparé pour lijjanti say kayit qaala rabbuka bi ashaabil fiili nga def min charri ma xalaqa 11 fois ba saar bi jeex nga wut sungufu reenu fuuf ak sungufu reenu xay
ak sungufu reenu poftan bu nekk comp ci def ci saafara si sangoo ko 9 jours leer na incha allahu taala loolu lay dox. ñeenteel bi mooy kaaraange kër da koy wattu ba saay-saay yi duñ ci dugg saay-saay yi nag buñ ko waxee mooy borom bët yu gudd yi ak ñiy làqatu duñ leen gis ndax innahum yaraahum huwa wa xabiluhu min xaysu laa yarawna kon da ngay bind kursi yu 7 masadi 7 nga wut faaru mbaam boo ko amul demal ci aarona nga jël faaru mbaam bi jël kayit yi laxas ko ci faaru mbaam bi wut ñetti wëñ bu xonq bu ñuul bu weex laxasee ko bi ci digg bi ñaari ci bopp bi nga gas buntu kër gi nii nga koy tàllalee doo ko def nii nga koy tàllalee leer na soo karo woon nga toj karo yi def ko ci nii comme big bii ni mu tëddee nii nga koy tëddalee bu ko defee nga xam ne kuy jéggi da ciy jàll dem ku ñëw da koy def noonu du def nii mais nii lay def du def nii de nii lay def leer na day génn fee génn fii ci digg bi lay nekk cat bee génn na cat bi génn na lu fa waay indi yóbbaale ko bu soobee yàlla leer na da ko fay suul daf nan da ngay bind suratul Lahab bi nga xamante ne am na tawatug yaram te xamul lan la day bind suratul Lahab bi mooy suratul masadi di tabbat yadaa 21 fois la koy bind bii ndoxu géej rek la ciy def su wutee ndoxum géej def ko ci wut takku ngeer mooy xobi takk bi ci ñetti fan saafara incha allah su fekkee ne ni mbir jar la dina dañ soobee yàlla. juróom-benneel bi mooy da ngay bind suratul rahmaan yi diggante aaya bu ne nga bind wallahu ya'simuka minan naasi 11 fois nga wut 7 nen boo wutee 7 nen yi nga togg ko ci saafara bi ba mu ñor saafara bi dina des nga sangu ci bala ngaa sangu da ngay lekk ñetti nen sangoo pare lekk ñeenti nen incha allahu taala boo koy lekk nag da ngay taxaw fu dëgër waa fu diis dégg ngeen mooy waakalahum fawqa shay'i saqiili man saxraka yamut bi qahrillahi incha allah tamat nañu lii ku ko def képp ku jógati ci yow rëcc ko ku la liggéey faatu bu soobee yàlla leer na waaw sama nijaay li mu fi doon jàngale sànq ci suratul An'am bi mooy bopp aaya bi ñetti aaya yu njëkk yi imaam itam wax na ci lu am solo waaye liñ ciy waxaat mooy soo ko jàngee sax boo julee suba ba pare nga jàng ko ñetti yoon bu ngoonee boo julee gee ba pare nga jàng ko ñetti yoon kenn du la liggéey jàpp la soo ko jàngee boo julee suba ba pare nga jàng ko ñetti yoon boo julee gee ba pare nga jàng ko ñetti yoon kenn du la liggéey ba jàpp la incha allah mooy alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur summa alladina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa alladi xalaqakum min tinin summa xada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuna loolu mooy ñetti aaya yi nga xam ne moo nekk bopp la naam moom lañ fi wax ne ku xëy jàng ko ñetti yoon boo jullee suba ba pare nga jàngaat ko ñetti yoon boo jullee gee ba pare kenn du la liggéey jàpp la ci kàttanu yàlla liggéey jàpp la bokk na ci mbir yi ñuy def ci lekk yeeg yi ñuy def ak yi ci aju yëpp lépp loo xam ni da nga koy jéem def ko nit ngir gàllankoor ko bu soobee waaw kay jërë ngeen jëf ñu Ablaye Ndour coupé loolu ñu def leneen waaw coupé loolu ñu def leneen leer defe na waaw posel kon léegi misaal mi moo ngi nii dañoo wax ni nañ leeral tuuti ci lii yaxu faaru mbaam mi nga xam ne moom lañuy def mooy galañ ci buntu kër gi comme ni mbaam sëf lay doon faaru mbaam bi bu càmmoñ ak ndeyjoor a ci yam faar bi rek lay doon dégg nga boo ko jëlee ba defal ko ba pare comme niñ jàngalee nii boo koy denc ne nii nga koy suulee nii du galañu de waaye day joxoñ loolu Cheikh Ibrahima wax du galañu waaye day joxoñ incha allah bu ko defee lu fa waaye indi te bokk fa de buy dem yóbbaale ko incha allahu taala yàlla na yàlla dolli sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla dolli yërmande sama góor ga Cheikh Omar Jonn ak sama waaja Mor Njaay ñoo ngi sant di gërëm wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf yàlla na yàlla dolli sutura te nangu lépp luñ fi jaamu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah